darsu lii moo di bind ba athaalisa ashara bi aji fukkeel ak ñett. lii mooy bind fukkeel bi ak ñett da koy def ay dog nag bii mooy dog bu njëkk bi mu ne man haulaa il fidyati ñan ñooy yile gone attiwaalu idi way gudd yaa aliyu yow ali gone yu njool yi moom ñum doon yow ali moom mu ne ko hum ñoom tullaabun ay étudiant lañu jududun yu di way yees ñoom day ay étudiant yu yees lañu mu ne ko min ayna ana fan lañu bàyyi ko hum ñoom min ayna hum mooy fan lañu bàyyi ko ñoom étudiant yu yees yi mu ne ko hum ñoom min amerika ñi ngi bàyyi ko Amérique ñoom étudiant yi day Amérique lañu bàyyi ko ahum ndax ñoom zumalauka say camarade lañu mu ne ko naam waaw hum ñoom zumalaa yi samay camarade lañu hum ñoom fii fasli nekk nañu ci sama classe ñoo bokk benn classe ne ko ndax ñoom say camarade lañu mu ne ko waaw ñoom samay camarade lañu ndax ñoo bokk benn classe bu ñuy jàngee ahum ndax ñoom mujtahiduuna way farlu lañu ne ko naam waaw hum ñoom mujtahiduuna way farlu lañu maa asmaahum ana luy seeni tur ñoom nu ñu tudd mu ne ko asmaahum seeni tur boo ko bëggee xam mooy yaasirun yaasir wa zakariya ak zakariya wa muusa ak muusa wa abdullahi ak abdullah ñooñ mooy seen tur loolu mooy seeni tur da koo laaj ndax sa camarade yooyu moom ndax ñu farlu lañu mu ne ko waaw ñoom day ñu farlu lañu mu ne ko nuñ tudd mu ne ko seeni tur day mooy yaasir zakariya muusa ak abdullah mu dellu laajaat ko ne ko wa man haulaai rijaalu ana ñan ñooy ñile góor maanaam góor ñi ñan la alxisaaru ñi di way gàtt góor ñu gàtt ñi ñan la mu ne ko hum ñoom xujjaajun ay ajkat lañu min ayna hum fan lañu bàyyi ko ñoom mu ne ko baaduhum leen ci ñoom min as-siini mi ngi bàyyi ko siin wa baaduhum leen ci ñoom min al-yaabaani mi ngi bàyyi ko Japon da ko laajaat ne ko waaw góor ñu gàtt ñi moom ñu mu doon mu ne ko ñoom day ay ujjaaj lañu ay ajkat ay xujjaaj mooy ñuy aj mu ne ko ñoom fu ñu bàyyi ko fan la ñu jugee ñëw fii mu ne ko bokkuñ fu ñu jugee waaye ñenn ñi ñu ngi jugee siin ñenn ñi moom jugee fi ñuy wax Japon. ayna Muusa ana Muusa wa asdiqaauhu ak ay xaritam ana Muusa ak i xaritam mu ne ko dahabu dem nañu ilal mat'ami jëm ca restaurant ba al mat'am mooy fi ñuy xewloo restaurant ana Muusa ak i xaritam Muusa ak i xaritam day dem nañ ci restaurant ba. tamarinun li ay exercice la bu njëkk bi mu ne xawwil walbatil al mubtadama fii kullin ci kenn ku ne min al jumali ci jumla yi al aatiti aji dikk ila jam'in jëm ci jam'u dalay bëgg a indil ay mubtada ay jumla yoo xam ne day am ay mubtada yu ci nekk mu ne nag mubtada jumla bu ci ne mubtada ma nga xam ne moo ko tàmbali da nga koy wëlbati léegi def ko jam'u yoo xam ne du jafe mu njëkk la cee jox misaal nag misaal mooy haza kii taalibun ab étudiant la boo koy def xam nga mubtada foofu mufrad la haza mufrad la kenn ku góor nga ne haulaay ñi tullaabun ay étudiant lañu soppi nga mubtada mi def ko jam muy haulaay bi firi mbooloo tullaabun ay étudiant lañu noonu rek nga koy topp bu njëkk mu ne haza kii taajirun commerçant la haza ji la bëgg nga def ko jamo ginnaaw bam la jamoo lee xabar bu ba noppi wax haulaay ñi le tujjaarun ay commerçant lañu haza kii xaajun aji aj la haulaay ñi le xujjaajun way aj lañu haza kii rajulun waay la haulaay ñi le rijaalun ay góor lañu haza kii kabirun am mag la haulaay ñi le kibaarun fu mu indee haza rek man nga faa teg haulaay haza kii saxiirun gone la haulaay ñi le sigaarun haza qasirun aji gàtt la haulaay qisaarun haza kii tawilun aji gudd la haulaay tiwaalun haza kii waladun gone la haulaay awlaadun haza kii ibnun doom bu góor la haulaay abnaun ay doom yu góor lañu awlaad mooy firi ay goro yu góor haza kii amun baay bu ndaw la haulaay ñile amaamun ay baay yu ndaw lañu haza kii shaykhun ab sëriñ la wala am mag la haulaay ñile suyuuxun ay sëriñ lañu wala ay mag lañu haza kii dayfun gan la haulaay ñile duyuufun ay gan lañu haza kii zamilun camarade la haulaay ñile zumalaa'u ay camarade lañu haza kii faqirun aji gàtt la haza kii faqirun aji ñàkk la mu ne haulaay ñile fuqaraa'u way ñàkk lañu haza kii ganiyun aji riis la
mu ne haula i ñile moom ngay wax agniyaa u way riis lañu way woomal lañu. haza kii sadiqun ab xarit la. haula i ñile asdiqaa u ay xarit lañu. haza kii tabibun am médecin la. haula i ñile atibaa ay médecin lañu. haza kii fatan xale bu góor la. haula i ñile fityatun ay gone yu góor lañu ay fere. haza kii axun mbokk mu góor la. haula i ñile ixwatun ay mbokk yu góor lañu. haza kii jadidun aji yees la. haula i ñile jududun. haula i ñile jududun way yees lañu. haza kii mudarrisun aji jàngale la. haula i ñile mudarrisuuna way jàngale lañu. haza kii muhandisun ab ingénieur la. haula i ñile muhandisuuna ay ingénieur lañu. haza kii fallaaxun ab baykat la. haula i ñile fallaaxuuna ay baykat lañu. haza kii mujtahidun aji farlu la. haula i ñile mujtahiduuna way farlu lañu. haza kii muslimun ab jullit la. haula i ñile muslimuuna ay jullit lañu. noonu rek lañ koy defee. tamrin ñaareel. at tamrin athani moo ci topp. xawwil walbatil al mufradaati mufradiya allati ya nga xam ne taxtaha nekk na ci seen suuf xattun ab ligne aw rëdd walbati leen nag moom ilaa jumuin jëm ci ay jamu kama huwa ni nga xamee ne moom muwaddaxun lu ñu leeral la fil misaali ci misaal ma day bëgg bi indi ay mufrad baat yoo xam ne kenn la ñu tegtal mu bëgg nag ñoom nga wëlbati leen baat mufrad yi nga xam ne dañoo def aw rëdd ci seen suuf ok mooy taxtaha xattun ñoom nag nga wëlbati def leen ay jamu léegi ka ci daan tegtale kenn da nga koy def léegi muy tegtale mbooloo te leeral nañ la lu mel noonu ba mu leer nañ ci misaal njëkk mi misaal mooy man haada rajul ana kan mooy jile waay huwa moom xaajun aji aj la day aj man haulaa irrijaalu ana ñan ñooy ñile góor mu ne hum ñoom xujjaajun xam nga ar rajul fa la def ligne bi waaye nag jamono na ko def ko ar rijaal noonu nag la bëgg nga def ko mu ne min ayna ana fan la bàyyi ko haza taalibu bi la étudiant huwa moom minal hindi dangay wax min ayna ana fan la bàyyi ko haula tullaabu yile étudiant nga ne hum minal hindi hum mooy wane mbooloo mu góor fi daa den benn étudiant rek moo tax nga ne huwa ayna taajir ana commerçant ba alkabir bi aji mag huwa moom fi suuxi nekk na ci marché ba ayna tujjaaru ana commerçant ya ak tujjaar nga koy def jamoo ko alkibaaru ya di way mag hum ñoom commerçant yi day fi suuxi hum fi suux nga koy def te taxoon nga def huwa mooy attaaju dafa nekkoon mufrad te huwa moom mufrad lay wane ginnaaw bi nga ko jamoo nag danga koy def hum muy wane mbooloo ma aynal mudarrisu ana aji jàngale ja te muy kenn aljadiidu yi aji yees ne huwa moom indal mudiri nekk na fa directeur ba boo koy jàmm moom al mudarris danga koy def aynal mudarrisuuna ana jàngalekat ya al jududu ya di way yees nga ne hum ñoom indal mudiri ayna taalib ana étudiant ba al jadid bi aji yees ahuwa ndax moom fil fasli nekk na ci classe ba ab taalib boobu jooju la bëgg nga jàmm ko moom def radiw ci suufam ayna tullaabu ana étudiant ya fee ayna al mudarrisuuna itam man ma def al jadiduuna ñu di way yees hum indal mudiri ayna tullaabu ana étudiant ya al jududu ñu di way yees ahum ngay def foofu ahum fil fasli haza taalibu ndax bi la étudiant ganiyun aji womal la laa déer huwa moom faxirun ab taalib la bëgg nga jàmm ko nga ne haulai tullaabu ndax yi la étudiant agniyaau way womal lañu laa déedéet hum ñoom fuqaraau way ñàkk lañu man hada rajul ana kan mooy jile waay huwa moom dayfun a bëgg nga jàmm ar rajul man haulai rijaalu ar rajul moom la jàmm rijaal hum ñoom nga def duyuufun ay gan lañu duyuufun maam ba di nekkoon mufrad moom foo ko defee jàmm rek la ci lay dellu ci moom te nekkoon mufrad ni moom da nga koy defaal jamono moom xam nga hada day junj ar rajul te rajul kenn la moo tax boo ko def ar rijaal nag da nga indi haulaay mooy junj mbooloo dayfun itam genn gan lay firi te mooy ar rajul waaye boo ne ar rijaal nag duyuufun ngay def lii ñeel na ma axun mbokk kabirun mi aji mag am naa mbokk mu mag axun jooj la bëgg nga jàmm ko huwa moom taalibun ab étudiant la bil jaamiat ci université ba dangay wax lii ñeel na ma ixwatun ay mbokk kibaarun ñu di way mag hum ñoom tullaabun ay étudiant lañu bil jaamia ayna sadiquka ana sa xarit
dhahaba dem na ilal maktabati jëm ca bibliothèque ba. sadiquka la bëgg nga jamo ko nga ne ko ayna asdiqauka ana say xarit. dhahabu dem nañu dhahabu waaw googu mooy dellu ci ñoom wane na ñoom mbooloo lañu ndax ay xarit la. ilal maktabati jëm ci bibliothèque ba. muhammadun muhammad lahu ñeel na ko maanaam am na daal ibnun doom bu góor saxiirun bi aji ndawe huwa moom taalibun ab étudiant la moom doom bu góor bi taalibun ab étudiant la fil madrasati da nga wax muhammad lahu ñeel na ko ibnun jooj la bëgg nga jama ko. abnaun ay doom yu góor sixaarun yu di way ndawe hum ñoom doom yu góor yi tullaabun ay étudiant lañu fil madrasa. azamiluka ndax sa camarade bi mujtahidun aji farlu la naam huwa mujtahidun. zamiluka jooj la bëgg nga jama ko nga ne ko azumalaauka ndax say camarade mujtahiduuna way farlu lañu mujtahiduuna naam hum ñoom mujtahiduuna daa mel ne kum la jamoo loo fii rek fekkoon na mu jamoo ko ci ginnaaw ci baadiñ mu jeeweesu daa mel ni li ci ëpp sax lu mu lay def loo rek boo xoolee ci ginnaaw fekkoon na mu wan la ko ba noppi xam ne fi mu toll ni war nga koo xam. adif wéeral al asmaa lisim yi al atiyata yi aji dikk maratan benn yoon ilas mi zahirin jëm ci lisimi zahir wa oxra beneen yoon ila damirin jëm ci damir kama huwa nit nga xamee ne moom muwaddaxun lu ñu leeral la fil misaali. lisim yi di bëgg a ñëw da nga leen di wéer benn yoon jëme leen ci lisimi zahir da nga leen di booleeg baat boo xam ne lisimi zahir la tur wu leer ginnaaw ba nag nga wéer leen jëme leen ci damir mooy bi firi nangamum nangam wala yu mel noonu. damir mooy baat bi firi moom mi fi nekkut ni ki hoo wala ha wala huma wala ka wala ki wala yu mel noonu. loolu nag nee na leeral na la tut misaal mooy abnaun ay doom yu góor nga ne abnau muhammadin doom yu góor yi muhammad foofu kon da nga ko wéer jëm ko ci lisimi zahir muhammad tur la wu leer nañ néewuñ moom wala ñoom wala yu mel noonu muhammad lañ la tuddal loolu mooy lisimi zahir. abnauhu ay doomam ay yu góor moom muhammad xam nga xoogu yi day wane muhammad waaye tudduñ turam loolu nag mooy damir nekkut zahir lu feeñ xam ni muhammad njëkk giñ ko njëkk tudd rek moo tax nga xam ne xoogoo ci moom lay dellu moom muhammad noonu rek lay demee. asma un ay tur nga ne asma ut tullaabi turi étudiant ya nga jël nga al asma wéer ko ci at tullaab loolu at tullaab nag li ci mi zahir la étudiant ya nga wax waxoo ñoom ba lu mel noonu étudiant ya nga tudd waaw da ngay wax nag asma uhum seeni tur asma uhum seeni tur nga hum ñoom rek nga wax nga xam ne li njëkk a tudd étudiant yi rek moo tax nga xam ne hum gi ñoom la nu nga firee hum asma uhum seeni tur ñoom étudiant yi loolu nag mooy nga wéer ko jëmee ko ci damir noonu rek lay demee nag ba mu jeex. zumala o ay camarade zumala o xaamidin foofu danga ko wéer jëme ko ci lisimi zahir xaamid lisimi zahir la baat la bu fes tekki ngay def kon zumala uka say camarade yow xaamid. asdiqaa ay xarit ne asdiqaa ul mudarrisi xariti jàngalekat bi foofu wéer nga ko jëm ko lisimi zahir boo ne asdiqaauhu ay xaritam moom jàngalekat bi nag foofu nga ko wéeree jëme ko ci damir. tamrinum ñeenteel mu ne iqra jàngal al misaala misaal ma summa xawil topp nga wëlbati al jumla jumlay al aatiyati aji dikk mislahu kem moom misaal mii bëgg a ñëw jàng ko boo noppee jumla yi bëgg a dikk itam nga wëlbati leen ba ñu mel ne misaal mi nga def leen ñu mel ne misaal mi mooy ab taalibu étudiant ba zahaba dem na ilal matami jëm ca restaurant ba at tullaabu étudiant ya zahabu dem nañu ñoom ilal matami jëm ca restaurant ba xam nga fee dafa tudd ab taalib moo tax mu indi zahaba dem na moom xam ne huwa rek lay nëbb fii mu indi at tullaab na nga xam ne mbooloo lañ moo tax mu def zahabu xam ne waaw gi faaw mu génne ko muy wane ñoom mbooloo mu góor mu di étudiant yi noonu rek la bëgg nga def ko. at taalibu étudiant ba jalasa toog na fil fasli at taalibu la wax jalasa toog na fil fasli ci classe ba nga ne at tullaabu jalasu toog nañu fil fasli. al mudarrisu aji jàngale ja xaraja génn min al madrasati al mudarrisuuna xaraju min al madrasati. at taajiru commerçant ba zahaba dem na ila suuqi at tujjaaru zahabu ila suuqi. tamrinub juróomeel mu ne iqra jàngal waktub te nga bind. at tullaabu étudiant yi fil fasli nekk nañ ci classe ba man haulaay awlaad ana yéen ñun ñooy ñu le gone yi ñan lañu ahum ndax ñoom abnaaw ko say doom lañu laa déedéet hum ñoom abnaaw axi sama doomi mbokk lañu. man haulaay innaas nit ñi ñu doon hum ñoom xujjaajun min turkiya yu bàyyi ko turk. ay na tujjaaru ana commerçant yi zahabu dem nañu ila suuq dem ci marché ba. man haulaay rijaalu ana ñun ñooñu la góor hum ñoom duwóofun ay gan lañu.
alfallaaxuuna baykat ya fil xuquuli nekk nañ ci tool ya wa abnaahum seen doom nag moom fil madrasati nekk nañ ci école ba ayna tullaabu ana étudiants yi al judud ya di way yees baaduhum leen nit ñoom fil fasl nekk na ci classe ba wa baaduhum leen nit ñoom indal mudiri nekk nañu fa directeur ba amaami samay baay yu ndaw tujjaarun ay commerçant lañu kibaarun yu doy mag haulaay ñi le ixwati yi samay mbokk lañu ayna abnaauka ana say doom yaa ali hum ñoom fi dukkaani nekk nañ ci bitig ba at tullaabu étudiants yi alkibaaru ya di way mage fil mal'abi nekk nañ ca fowukaay ba mooy stade ba wa tullaabu waaw foofu kon mën nañ ko firee fowukaay ba rek xëy na mu jubli ci fowukaay ba nekk ci école ba wala terrain ba yu mel noonu wa tullaabu étudiants yi assigaaru ñi di way ndaw fil fasli nekk nañ ca classe ba étudiants yu mag yee ñu ngi ca fowukaay ba wala stade ba étudiants yu ndaw yi nag ñu ngi ca classe ba haulaay ñi alfidiyatu ñoo di fereya bismillah haulaa il fidyatu yile fere day ixwatun ay mbokk lañu haulaa il fidyatu ixwatun abuhum seen baay imaamul masjidi kon dañoo tolloon ci haulaa il fidyatu ixwatun abuhum imaamu haadal masjidi haulaa il fidyatu yile xale yu góor ixwatun ay mbokk lañu abuhum seen baay imaamu haadal masjidi mooy imaamu bile jàkka xale yu góor yi day ay mbokk lañu te seen baay mooy imaam bi jiite jàkka ji haula irrijaalu yi le góor fallaaxuuna ay baykat lañu min xaryati ci sama village bi góor ñi day ay baykat lañu ci sama village bi mu teg ci ay na tullaabu ana étudiants yi al juddud ya di way yees xaraju ndax génn nañu naam xaraju génn nañu wa dahabu te ñu dem ilal maktabati jëm ca bibliothèque ba ana étudiants yi yees yi ndax dañoo génn waaw génn nañ de dem ca bibliothèque ba haula il atibbaau ndax yi la médecin muslimoon ay jullit lañu naam waaw muslimoon ay jullit lañu médecin yi ndax ay jullit lañu lii ñeel na ma abnaa un ay doom yu góor sixaarun yu di way ndawee baaduhum leen nit ñoom fil madrasati nekk na ci école ba al ibtidaiyati bi primaire wa baaduhum leen nit ñoom fil madrasati nekk na ci école ba al mutawassitati bay moyenne wala collège bay aji digg doomu daal tamriinub juróom benneel bi uktub bindal jam al kalimaati jamuy baat yi al aatiyati yi aji digg baat yi di bëgg ñëw bindal seeni jam ñu xool ba xam loo koy def kabirun aji mag nga ne kibaarun way mag muslimin ab jullit muslimuuna ay jullit rajulun waay rijaalun ay góor ibnun doom bu góor abnaun ay doom yu góor dayfun gan duyuufun ay gan fatan ab xale bu góor fidyatun xaajun aji aj xujjaajun way aj axun mbokk mu góor ixwatun ay mbokk yu góor saxiirun aji ndawe sigaarun way ndawe tawilun aji gudd tiwaalun way gudd xaniyun aji womal agniyaa way womal faqirun aji ñàkk fuqaraa way ñàkk alkalimaatu baat yi aljadidatu yi aji yees alkalimaatul jadida alxaqlu mooy ab tool te moom nga gisoon ñu jamoo ko xoqulun ñu koy jamoo xoqulun boo bëggee benn tool nga ne xaqlun boo bëggee ay tool nag muy mbooloo ma nga ne xoqulun annaasu nit ña alxaryatu village dëkk bu ndaw almadinatu nag mooy firi ville dëkk bu mag ad dayf mooy firi gan dañ koy jamoo duyuuf ash-shaykh mooy firi ab sëriñ wala am mag rek al mat'amu restaurant al madrasatul ibtidaiyatu école primaire nga dafa waxoon